أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سر ساتي وترجمان الأسماء وصفات سيدنا محمد خير البريات، وعلى آله وأصحابه ينابع الفضل والفيودات. ورضي الله عن شيخنا القديم بالقائل، وهو الله لا إله إلا الله محمد أرسله الإله، لأنه غاية ونهاية إليه ينتهي سوي الهداية. ورضي الله عن قطب الأقطاب صاحب الفيوضات الرباني مولاي شيخ موسى سيسي رضي الله عنه وعلى آله وأصحابه. سوي المحارف والتوحيد مبكي جلدي ak bokki talibé yi ñoo ngi leen di nuyu bu baax baax te di leen ziyara ak fu ngeen mëna nekk ci réew mi ak ci biti réew, goor ak jigéen, mag ak ndaw, fepp fu way mëna nekk rek di ñu teewlu ci seen bii di Mawridu Zam'an للطالبين العرفان. سن بوكلا عثمان سيك نوريني مولاي دي نوي بو باخ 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 دي لن زيار ньо نك بور تامبالي ديف اي جتاي تي jotaay bi ñu tuddé Mawrid Zam'an di baatu Arab, waaye limi firi rek mooy naanu waayi way mar yi min bahri al irfan ci géeju xam yàlla. Su ko defee mu mel ni baatu xam yàlla nag baat la boo xam ne mooy cosaanal diine. Li tax mooy cosaanal diine mooy tawxidul ilaahi. Tawxidul ilaahi ya ki ko mën a def mooy ki nga xam ne li ñuy tuddee xam yàlla xam-xam boobu dafa nekk ci moom. Mu mel ni xam yàlla nag xam-xam la boo xam ne moom la ñuy tuddee umuhaat, bu la neexee nga ne mooy ndeyu mboolem xam-xam yi. Ndeyi xam-xam yi mooy xam-xamu maarifatu billaahi. Yalla nak waxon na ci hadithul qudsi ne fa'rifuni qabla an ta'buduni fa in lam ya'rifuni fa kayfa ta'buduni fa kayfa ta'buduni fa in lam ya'rifuni fa in lam ya'rifuni fa kayfa ta'buduni. Xam len ma ñak ngeen may jaamu su ngeen ma xamut du ngeen ma mëna jaamu. Naka nga may jaamu sax su fekke xamoma, su fekke xamoma sax naka nga may jaamu. Mu mel ni kon yàlla sànni ne mboolem jaam ñi question boo xam ne ku nekk réponse bi mi ngi ci yow, ndax question la boo xam ne yàlla mi bind jaam ñi moo ko posé jaamam ñi. Na binduma leen lu dut ngeen jaamuma, waaye jaam gi munta am lu dut xam dafa am. Ndax sax yéen jaam ñi mën ngeen jaamu seen borom te fekk xamoo leen ko.
waye sax ku ngeen xamul sax yeen nak ngeen ko meuna jamo mu melni kon jam bi ben objectif rek la am ci aduna moy fexé ba réussir mission bob nga xamné yalla galu nako ko te momu jamu yalla te jamu gogu moy tawhidul ilahi mission bob nak suko jam bi réussir na lepp suko essayé dram baxul matax say ibrahim nassar radiyallahu anhu waxone man lam yanal ma'rifati ar-rahmani a'maruhu da'at madal asmani kep ko xamne amo xam xam bobu ñuy tuddé ma'rifatu ar-rahman sa dund yeb sanguna so fi dundun jinni atit lepp nga def ko ci ibadat yi di jamu yalla ta xamo yalla mo ne so dund gi sankuna dafa sanku mo ne bo dundun ay jinni at lepp nga diko jamu yalla waye fekk jamu gogu yow mi jamu yalla da nga rere yalla mi ngay jamu mo ne sa dund gogo ak lanke def yeb nen la dara baxul man lam yanal ma'rifati rahmani a'maru da'at madal azman kep ko amut luñuy tuddé xam xamu ma'rifatu billahi sa dund yeb sankuna ak lo ca meuna def nak ak foko meuna defé ak noko meuna defé ak ko man di don yow koku diko def ak fo man ti bok ak no meuna tuddu ak fo meuna ciosano la nga def yeb dara baxu ci da'at la wax sankuna madal asmani sa diruk jamono sankuna ndax nit ku nek dafa am jamono jamono nit ki fum juddo ba fimi faato lol moy jamonom digeunte bob nak fa ngay gane aduna ak fa ngay genné aduna sa jamono ngi non yow dit la ta gannaaw nak afa ngay gane aduna nak motax alquran do la waxna hal ata ala al insani hin min ad dahr lam yakun shay'an maskura do ma adama passé na jamono jo xamné dafa melni mom fatelikou ci jamono joju dara khul ata ala al insani hin min ad dahr jamono joju lam yakun shay'an maskura fatelikou ci dara motax yalla na xamal sa bop wala xamal sa borom bala ngay jamu sa borom wayo so xamul sa borom sa dund yef sankuna law salat al insana salat as saqalain su fekkene nit su fekkone nit ak ku meuna don dafa julli nit ñi ak jinni yi seenu julli yeb seen xetu julli yeb julli nako mom nit nit ku bëgg jamu yalla rek daali jël jullik nit ñi ak jinn yépp yenu ko julliko mom nit wa sama siyamuhum wor seenu wor wa qara'a qira'atuhum mu jang seenu jang ma wasala ila allah ila bi suhd ila illa bi suhd mursid su fekko ni nit jullina jullik nit ak jinne wor nit ak jinne jang senu jang du tax mukk mu xam yalla ludut mu andak shayqim murabbi serign bu ko yar ci yalla ni xeyna walu shayqim murabbi dara ci def benen waxtan motax yalla bamuy yoni intiba ali salatu wassalam alquran def ne ya ahlal kitab تعالوا الى كلمه سواء بيننا وبينكم الا نعبد الا الله ولا نشرك به شيئا يا اهل الكتاب لا واخ بوكو دون فيري تي جامونو جي ني نيك موي اي ين بوروم ديبلومي ين بوروم خام خامي ين كان فوري ين ني جانغ با تفسير القران jang mbollem xetu xam xabi bam daj bam jextak
jang ngeen fiqhu ba jeexal ko jang ngeen arut bayan nahwu ba nek nuhat jang luxo ba jeexal ko di luxat ba mbolam xetu xam xam yep jeex ci diine dalé lakhdari yu ba ibn malik ballawal basane yep nga jeexal ko tak nahwu nga jang ko ba ibn malik jang nga mbolam xetu luxo yi manam nahwu yi bam jeex luxo nga jang ko ba jang maqamatul hariri jang suara wa jahiliya suhara wa jahiliya nga jang ko ñi la alquran di wax ya ahlal kitab ayen borom jangi ta'ala ila kalimatin sawa'in baynana borom jangi la yunitiba ali salatu wassalam wowon kon du jang la wote waye dafa wo jam ñi jeme len ci yalla ta'ala ila kalimatin sawa'in baynana wa baynakum an la na'budu illa allah moy borom xam xam yi ñi jangon téré la wo jeme len ci yalla ngir ñu jaamu yalla tu buñ ko bokkale ak dara ta jaamu yalla tu do ko bokkale ak dara mu ngi teñku ci nga xam yalla nga genn ci réré yalla dugg ci biir xam yalla légui nak ñi jang téré nak ba jéxal téré problème biñu jëk am moy dañoo japp na ñom dañoo wara woté té fekk ñom la yëneñu bi ali salatu sallam wo ñom ñëpp dañoo yaakaar ay da'i lañ dañoo wara woté té fekk ñom la yëneñu bi ali salatu sallam wo ndax li tax moy ñom xam nañ mbolim ibadat ñuñ koy défé waye xamuguñ kan lañ wara jaamu ibadat yi xam nañ ñuñ koy défé ba man té daf ay fatawa yu bare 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 lolen la ci diiné ju ñu tontu ko mais yalla mi nga xamne moy borom diiné ji mom lañu réré motax yunus bin ali sallallahu alayhi wasallam bo leen ya ahlul kitab moy yeen ñi am téré ñi téré wacc ci yeen jamono jojja moy nasrani ak yahudi ak mbolem xet bo xamne yalla mosna ca yoni yunus ta jox ko téré yentou ali sallallahu alaihi wasallam wo borom tire borom xam xamu jamono joju la woon jeme len ci kalimatul haqq di kalimatul la ilaha illallah motax mune man yalla allahumma innaka ba'astani ba'asil kalima yow yalla yang ma yodi kalimatul la ilaha illallah wa amartani biha wa atani jannata alayha innaka la tukhliful mihad santnal bu bax yow yalla ndax ling ma yoni moy kalimatul la ilaha illallah wa amartani biha ta mom nga ma digal na nako joxe wa atani jannata alayha ta si kalimatul haqq di kalimatul la ilaha illallah mom nga ma dig aljana innaka la tukhliful mihad yow lo wax rek def ko mata cheikh musa sir radhiyallahu anhu bam ñewé mu ne kalimatul la ilaha illallah la wate faqat ndax mom la yentiba ali sallallahu alayhi wasallam ko wate won faqat ku yokku ya yokku ku wañi ya wañi ndax yunus bin ali sallallahu alayhi wasallam yokuton wañi wuton deglul bu bax ya ahlal kitab ta'alu kay len li ñep waw gi waw jamolo bayiwut kenn ila kalimatin sawa'in baynana waxut kalimatin de kalimatin ben bat bi nga xamne man ak yeen ño ci yam ndax mo lay foot ba nga set wicc mo len di foot ba ngeen set wicc ndax momo foot man ba ma set wicc mo leen di def deug deug jaamup yalla ndax moma def mané deug deug jaamup yalla te xam gi mako xam mo tax ñu yënd ma réré gi yeen ko réré mo tax ñu yënd ma ci yeen ngir ma xamal leen ko lol nak la cey balé moy ma'rifatu billahi mom liñu tuddé xam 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 yalla bahrul irfan ma'rifatu billahi moy xam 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 yalla problème nak bi am moy ñi jang téré yi ba jéxal ko dañoo japp na ñom dañoo wara woté té fekk ñom lañ wo fofu la problème bi nek ñom amu guñ digëlal woté ba paré nak dañoo woté
te fekk ñoom dañoo war a wuy si aji woote ji ngir mu yóbbu leen ci yàlla mi nga xam ne moo moom diine ji moom jaam yi te moo leen sant it ñi xam xamlu balaa ñuy jaamu li ñu war a xamlu nag mooy xam-xam mooy yàlla subhanahu wa taala bu ñu xamee yàlla ba pare nag dooro soobu géeju jaamu yàlla buñ réeree yàlla nañ soobu ji géeju xam yàlla moo tax problème am moo tax léeg-léeg nga dégg benn aloma bu ne aloma zahir bu ne xam yàlla mooy nga xam julli xam woor xam natt asaka ak dem màkka ak ya ci aju mooy nga xam fa say farata xam say sunna xam say farata xam say sunna xam say farata la xam say sunna waaye yow say farata du yàlla say sunna du jàmm maanaam du yàlla julli du yàlla woor du yàlla natt asaka du yàlla dem màkka du yàlla mais yàlla moo ko digle yii nii ndigleeg yàlla la lii ibadat la mooy xeet yu ñuy jaamoo yàlla lañ koy tuddee mais bokkut ak yàlla mi ñu war a jaamu nag yàlla nag daf ne woon faarifuuni qabla an taabuduuni fa in lam yaarifuuni fa kayfa taabuduuni xam leen ma balaa ngeen may jaamu su ngeen ma xamul du ngeen ma mën a jaamu yow nga nag nga jug ngir soobu ji jaamu yàlla te fekk xamugoo yàlla moo tax mu ne loon sa dund gi yëpp dafay sànku dafa niil ndax danga tegg ndigalal yàlla topp yow sa bakkan ndax li la sa bakkan digal mooy nga jaamu yàlla te doo ko xam te yàlla moom li ma digal mooy nga xam ko door koo jaamu moo tax alquran def nan wa ama man xaafa maqaama rabbihi wa naha nafsa anil hawa fa innal jannata hiya al ma'wa wa ama man xaafa maqaama rabbihi képp kuy bàyyi xel ne di nga jàkkaarloog sa borom pour yow mu koy digl di yow miy déglu nga mën a comprendre képp kuy bàyyi xel ne di nga jàkkaarloog sa borom bis booba boo koy bàyyi xel na nga fexe ba mooy sa bànneexu bakkan bu ko topp ndax topp sa bànneexu bakkan moo lay yóbbu moo lay yóbbu safara fa innal jannata hiya al ma'wa dawal fa innal jahima hiya al ma'wa képp kuy bàyyi xel dajeeg sa borom nga fexe ba mooy sa bànneexu bakkan waaye nga topp nag sa bànneexu ruuxu kon problème bi yëpp foofu la nekk ki war a wuy si ba pare taxaw di woote foofu la problème bu nekk dem ba jàpp ne xam lu ñuy jaamoo yàlla mooy xam yàlla te koo si laaj ndax julli ja yàlla la mun la déedéet woor yàlla la mun la déedéet nat asaka yàlla la mun la déedéet dem màkk yàlla la mun la déedéet léegi nag lu tax ñu def ko muy xam yàlla xam yàlla moom xam yàlla la xam julli la julli da yàqu yii yëpp da ibadaat yëpp da yàqu yii yëpp da yàqu waaye yàlla moom du yàqu xanaa te bu nekk am na heure buñ koy def yàlla amul waxtu te yii nii bu si nekk maanaam am na fu mu tàmbale am na fu mu yem day yàqu te dañ koy defaraat yàlla du yàqu ba ñu koy defaraat yàlla amul fu mu tàmbale amul fu mu yem sëñ Touba nee na yàlla tàmbaleem gi ma awaloom gi amul tàmbalukaay waaye it aaxiram gi it amul yemuwaay wa su baqaa'in maa lahu nihaaya awalahu maa lahu bidaaya waaye wa su baqaa'in maa lahu nihaaya yàlla njëkkam gi amul tàmbaliwaay waaye mujjam gi it amul yemuwaay te yii nii bu si nekk day yàqu dañ koy defar yàlla nag du yàqu ba ñu koy defar te yii nii bu ci nekk am na fu mu tàmbalee am na fu mu yem te yàlla tàmbaliwut fenn yemut fenn
te yunti bi alayhi salaatu wa salaam li gëna yé moy yunti bi alayhi salaatu wa salaam woté na tawhidul ilahiyya fukki at ak ben gën sa bari fukki at ak ñett fukki at ak ben gën nga neew fukki ak ñett gën sa bari mu doora def isra wal mi'raj ni door ko jox julli aj wor wor ko ñew aj makka ya ci aju yeb doori ñew ibadat yeb doori ñew te fekkona bu yagg wote won na mom mo yalla man wote won mom yentibi alayhi salatu wassalam kon lim wote won moy fexe ba wo jaamu yalla yobulen ci yalla ngir ñu xam seen borom mi len bind amelen xamal len xamelen doxal seeni mbir mu def ko nak gën nga rafet di defin ba khamis yo mat mom yentibi alayhi salatu wassalam aya ba wati moy al yawma akmaltu lakum dinakum al yawma akmaltu lakum dinakum wa anmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islam dinan mu yegna mom matal na te kep kuñ jox mission bu sa mission jexé war nga dem ni tek ci lañ tay tek dal di dem yobale ngeureumal yalla subhanahu wa ta'ala baye xam xam bi nak ñam fi baye ta moy sahabatul kiram ke ca gëna siw moy sayyidina ali karamallahu wajha bacha al hasan al basri bati mawlaya si ahmad bambara de la anhu ba xam xam bi ñewé nonu ci mawlaya cheikh musa sissara de la anhu